salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu benn émission waxtaan ci xam-xam ñuy dalal ba tey Serigne Alioune Niass sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar te di nuyu ñëpp di wax wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh bi. sëñ bi tey dañoo bëggoon rek waxtaan tuuti ci ndaal li nga xam ne moom nga fi teg nii ñu bëggoon nga wax ñu ci lan ci loo ko fi tax indi tey. waaw kii la ko fi tax a ñëw mooy nit ki nga xam ne dafa bëgg a mucc ci ayibu doomu aadama yi ak it seenu yàq ndaxte léeg-léeg nga gis gone goo xam ne jàmbaar la. am na ay xalaat yoo xam ne dafay mucc ayib. te it dafay am ay bëgg-bëgg yoo xam ne dafa yéeme waaye gis nga mu teewu ci bëgg-bëgg yeeg xalaat yi rek jafe-jafe yu bari lay jur ngir mu réaliser lu bari jafe-jafe yu bari lay jur fekk moom dafa am yoo xam ne dafa jiitu ci yaram bi. bu dañoon rek mu tukkal àdduna ci ay kiimaan yoo xam ne dana jóge ci moom. da ciy bari moo waral njaq gi ñu génnee ko mu dooni njaq goo xam ni man buñ doon wax fierté laa am ci moom. mu dooni njaq goo xam ni képp koo xam ni yàlla dogal na mu koy jëfandikoo lépp loo xam ni nekk na ci yaramam wala mu nekk ci yaramu njabootam dana ko dindi ba mu set wecc moom mii tey jii xam nga sax ki nga xam ni moo gën a yeyoo mooy ki nga xam ne dafa jiite ay nit. ba noppi ñëpp tegandoo ko bët ba noppi ñëpp di ko waxalandoo ay wax yoo xam ni dafa xaw a doy waar. yoo xam ne day yàq wala muy jur ak fitna wala muy jur ak xaajale. kookee da nga koy toggal njaq li jox ko ndaxte moom buñ ko liggéeyee ba noppi. dañ koy booleek ñebbe moo tax képp koo xam ne dañ ko koy jox dañuy ñaan yàlla dogal ci moom mu doon nit koo xam ni am na fit ca la muy def ndax luy dund ci biir suuf mënatu laa téye lu am bakkantey nooy lu jigéen su ko jur mënatu si yow dara. mu doon nit mbir moo xam ni nit ki nga xam ne tey dañ koo liggéey ba mënatu dara wala mu feebar boo xam ne dafa yàgg ñu naan liggéey laam du liggéey na ko jëfandikoo. bu wéerul nañ dem hôpital mu kii moom amul xaaral ma ñu ku ñu liggéey ba mu am na ñoo xam ne dañ leen a liggéey mu doon liggéey boo xam ne ngelaw la mu dikkee comme AVC fu nekk ñu leen yóbbu na jël njaq mi rek ñu sangat ko incha allahu rabbi dana jug. ndaxte ñu ngi ko am na yàqu xaj loolu bëgguma ko ci woon tudd waaw moo tax te xaj moom ñëpp xam nañ ni siddiit yu bañ moo ci gaaw. waaw dégg nga mu doon njaq loo xam ni képp koo xam ni jëfandikoo na ko lépp loo xam ne fekk na ko ci sa yaram dina ko dindi ba mu set. te nit koo xam ne tey dañ ko liggéey yoo xam ne ay fétisaat liggéey yoo xam ne kéemaane na. waaw moom ñi nga xam ne nag nekkuñ ci réew mi ñu ngi Gambie wala Mali wala Côte d'Ivoire wala yooyu te boo noppi di doomu Sénégal mën nañ leen ko yónnee ba ñu nekk bitim réew. mën nañ cee yónnee ñoom ñëpp ndax sachet lañ lay yónnee boobaa du doon ndox mi. dégg nga ndax loolu faaw ma leeral ko ci nit damay woot laajaat ma loolu. fekk xamul ni waajal nañ yooyu yëpp dégg nga. suñ liggéey fu nekk lay dugg ci àdduna moo tax lu ñu defar rek. dañuy defaraale mélange bi joxee ko noonu. dégg nga. ok incha allah. beneen bi ñu bëggoon ñëw rek mooy ki nga xam ne tey gi dafa jënd suufam terrain am bëgg dem ba fay dëkk rek am ay tolof ñu bëgg ko nangoo cooloo na nan nga ko mën a dimbalee ba su jëndee terrain ñaan yoo xam ne wala la fa mën a def ba xam ne du musa am coow. waaw bu nekkee ki nga xam ne dafa jënd suuf ba noppi suuf si bëri ay jafe-jafe dama lay waxal gis nga ñaar mën nañ ne jamono ji nit ñi ciy wax loo xam ne daal dëggu na si wàllum suuf dafa bareetut moo tax suuf boo koy jënd bul nekk bitim réew jënduloo ko nit bul nekk bitim réew ñu fotool la suuf si yónnee la ko boo mënee ñëw nga jënd ko moo gën am ñoo xam ne li leen ciy dugal mooy bañoon a lekk xaalis bi dama cee am ay kaa waaw waaye nag dina am nag secret boo xam ne danaa ko fi maye. waaw képp ku lekk sa alal dina wéy mbay waaw sa alal nga koy jëndee suuf. wala nga koy dugal ci soxna wala nga koy dugal ci tukki. wala nga koy dugal ci dara loo xam ne wóolu bañ nga sa alal yàqu ci wala bëgg nga yàlla teg ci loxo mu am barke naa la may secret bu yomb. da ngay ut ab kaamilu alxuraan ngay ut kaamil 2500 rek mën nga koo jëndee. boo amee kaamil nga ut ndox mu sell mu set mucc ayib boo mënee sax jënd ndox mu gën waaw nga am ndox mu sell ak kaamil nga jël ndox mi nga peser ndox mi peser kaamil bi jël ndox moomu nga peser kaamil bi nga raxasee ko xaalis bi jël ndox moomu nga raxasee xaalis bi tuur ko fu sell wala nga sangoo ko boo noppee nga jël xaalis boobu
nga jël kaamil bi saraxe ko gis nga xaalis boobu ci lu mu dugg mu barkeel te lu mu dugg yàlla teg ci loxom te képp koo xam dalaa nax lekk xaalis boobu dana wéy mbay waaw dana daj loo xam ne mburu daju ko ci fóot ndax yàlla dana bokk moom ci ñi yàlla di alak àdduna ba duñ durooti nit am na ci kilifa yoo xam ne buñ ca meree dëgg-dëgg sax dañuy ut kaña goo xam ni mu ngi dund ñu def la ñuy def jël ko waaw moo tax tooñ baaxul ndax te jourmaan yu baaxul waaw ndax buñ ko defee ba noppi dañuy sotti kaña gi essence taal ko bàyyi ko gis nga bu kaña gi di dee nit kooku noonu ni kaña gi sonne noonu lay sonne ci àdduna ba noppi doot di dee mooy daanaka ñi di wër di sàccantoo yooyu rek ñooñu waaw moo tax du alal yëpp la ñuy lekk kaay wax la nag benn affaire ku sàcc duggati sa kër toppal ba gis tànk bi tibbal tànk bi nga denc ko sa kër ba ilaa yow mi diini sàcc boobu ci dóor ko tey dóor ko suba rek lay mujj tout le temps bu sàcceeg bu sàccu ñu jiin ko sàcc du nekk ci jàmm am na mag lu ma ci mosoon a jàngal képp koo xam ne dañ laa sàcc boobu nga fexe xool fi mu dëggoon tànkam nga ray fa ab matt sàcc boobu balaa ñetti fan ñu tàggee ko fa waaw lu yéeme laa lay wax même fu ñu sàcc nii tey boo xoolee fi nga xam ni moom la sàcc bi dëgg tànkam nga wut juróom-ñaari lañ seet yu bokkul yu bees tàq nga taraase ko jël juróom-ñaari pusa jam ko fa sempi ko sàcc boobu tànk boobu bés boobu lay gëj a dëgg di sàcc bés boobu la sàcc tànk boobu di gëj a sàcc waaw yooyu kon wàllum jubadi yooyu dafa bari léegi ci jamono waaw wàllum suuf nag dina am lu ma leen ci may mais beneen émission bi xam naa laala ci may moom mbirum sàcc bi yëpp xam naa ne beneen émission koo xam ne dafa dugg ci kër sàcc nga tibb ko suuf si suñu la ko joxee lan nga ñu si mën a defal incha allah rabi ci beneen émission kooku dinañ ci ñëw yaatal ci ndax nit ñi dañ ñu koy laaj waa kay ñu leen di jox rendez-vous suñu beneen émission numéro yi ba tey moo nekk noonu ci écritel bi 78 853 67 95 78 287 25 44 ba tey ñu leen di ñaan ngeen abonné ci suñu site bi ñu leen jox rendez-vous ci suñu beneen émission